يا خير ضيف أتى بالبر والمداد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبر والمداد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد لا زلت ضيفا كريما زائرا أبدا مكرما بخيرات وسداد مكرما إلى رب بلا شريك له وإن لتقى والعلم والرشاد لازلت معي زار وقاديا تار وتاردا يا من الخلاد وزافدا كل شيء دانل بما معه ومولفا لزاوي الإحسان بسواد ومولفا كل زانل نديم بها في دار أفئدة يا موجب النكاد وزايد الكل مما نفوز به من جود منكر من أبي زيادي يا شرر من كريم من فيك جاد لنا بليلة القدر ذات الفضل والرغد إني أحبك بذات ذات اللاب بمالك الفكر إسحاق بلا أوادي زاد بدن فيك أيضا ماديا أبدا بزير وشكر والقرآن للأغادي إليه قد في شبان رجاب مجادلا فيك فاشهد بترك دادي لذا بهذه الكتاب بلا يفي كونا إلى نهاية يوم السبت والأغاني وزاد بك بزاد يا أمالي وكن حبيبي يا يوم الغول والكمال إني أحبك يا شهر صيام بلا حسن فعلا وترغيبا بلا عدد أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق سدد lisaani nawi janaani safi amaani wasi baraay bark maam Cheikh Ibrahima Fall mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu ci nuyu bu tedd bii di asalaamaaleykum wa rahmatullah di leen sant bu baax a baax ci seen teewaay di leen jaajëfal di sant soxna yi bu baax a baax si xel mu rafet bi ñu am waaye itamit di jaajëfal waa commission culturelle ci thème bu ama am solo bi ñu indi thème bu ama am solo bi parce que thème actualité la comme ni ko Serigne Gora waxee
waaye itamit dafa doon thème boo xamante ni ñun moom la ñuy dund jamono ji thème bi di lan entre enracinement et ouverture, quelle attitude doit prendre la femme dans le monde d'aujourd'hui pour conserver sa foi. balaa ñoo sori rek ñu daal di leeral li nga xamante ni mooy di enracinement maanaam reen racine ci niñ ko gën a xamee. enracinement ñu mooy nga am ay jikko yoo xamante ni moo lay tàggat suuxal la ba nga mel ni ëkk, maanaam tàggat la suuxal la dëggal la ba nga mel ni ëkk yow soxna si wala yow jëmm ji sax mën nañoo wax tàggat la suuxal la ba nga mel ni ëkk, maanaam bu fëkk dul yóbbu. looloo waral ba di nga xam fi ngay teg sa tànk ak foo dul teg sa tànk yow soxna si. looloo waral sax ba itamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam loo jigéen boppam. ay waay na jigéen xam boppam, na jigéen xam moom mooy kan, na jigéen xam fi muy teg tànkam. jigéen dafa war a xam boppam, xam moom mooy kan, xam itamit fi muy teg tànkam. ndax boo xoolee ci jamono ji jigéen ñi al toppe rek la ñuy gis, maanaam lu xew ñu jug ànd ak moom, ñu jéem koo wattandiku wala boog ñu woyof ba mel ni xob, loolu itamit ñu jéem koo wattandiku. te yàlla suñu borom boo xoolee dafa def ci ñun loo xamante ni duñ ko làmb mukk, maanaam ba daj ko, muy di lan xel bi yàlla da koo def si ñun te duñ ko làmb mukk ba daj ko. kon nañu xalaat ni saa buñ waree def dara nañ utiliser suñu xel, ndax mën nañoo dugal ci yu bare yoo xamante ni balaa ñu cee génnaat amaana gàcce dinañu ci fekk, wala boog yeneen yoo xamante ni kenn xamul lu muy doon. kon ma ñëwaat ci enracinement, maanaam am ay jikko yi nga xamante ni moo lay tàggat suuxat la dëggal la ba nga mel ni ëkk yow soxna si, ba di nga xam maanaam ci li ngay dugg ak ci li nga dul dugg, li la war ak li la warul yow soxna si. bu ko defee ñu daal di ñëw ci point maanaam beneen deuxième point bi, comment s'enraciner, comment la femme doit s'enraciner, naka la soxna si di yoree jikkoy ëkk, naka la soxna si di doonee maanaam toogee ci àndam ba fëkk du ko gaaw a yóbbu, naka la soxna si di toogee ci àndam ba téye ngëm-ngëmam ci jamono ji ñu toll nii. loolu nag duma ci sori, tax duma ci sori maanaam kenn ku nekk xam na ci ñun loo xamante ni maanaam balaa ngaa jëfe diine l'islam faaw nga def li nga xamante ni mooy di gëm, faaw nga am ngëm-ngëm. balaa ngaa jëfe diine l'islam faaw nga gëm soo ngay mën jëfe li nga xamante ni mooy di diine l'islam. kon ñu fàttalante ko bu baax a baax looloo waral ba soxna si balaa moo gëm diineem faaw mu gëm comme ni ko jullit yëpp di defee, ci biir noonu itamit la ñuy fàttalante li nga xamante ni maanaam mooy di ponki ngëm yi, maanaam gëm yàlla, gëm malaaka yi, gëm yonent, gëm téere yi, gëm bés penc, waaye itamit gëm dogal. ci biir loolu bi nga xamante ni soxna si matale na loolu yëpp, maanaam gëm yàlla, gëm dogal, gëm téere, gëm bés penc, gëm dogal, gëm malaaka yi, ci la ñuy waxee ni soxna si al muminatu la. ba nga ko gëmee ba pare itamit di ko doxal, gëm ko itamit di ko jëfee. maanaam ci ginnaaw loolu maanaam ba nga xamante ni mënul ñàkk a jëfee li nga xam ni mooy di diineem, xam li nga ko digal mu di ko def, waaye itamit xam li nga xamante ni moom lañ koy tere mu di ko bàyyi, ci la ñuy waxee ni al muslimatu la. ci biir loolu maanaam su fa jugee ci la war a rafetal li nga xamante ni mooy di digganteem ak boroomam, waaye itamit daal di rafetal li nga xamante ni digganteem ak ay moroomam la. maanaam rafetal diggante moom ak yàlla suñu boroom, waaye itamit rafetal digganteem ak mbokki jullit yëpp, ci la ñuy waxee ni al muhsinatu la. soxna si nag ginnaaw ba mu matalee ñett yooyu yëpp, al muminatu, al muslimatu ak al muhsinatu, ci la ñuy waxee ni dëggi femme enracinée la. femme bii nii wàccul àndam, femme bii nii mi ngi jëfee diine l'islam, waaye itamit femme bii nii maanaam wàccul sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ci biir loolu itamit maanaam pour nga doon dëggi femme enracinée, mën nañu jëlaat beneen point muy al wara wal bara, maanaam ànd ak ñi nga war a àndal, waaye itamit bañ a ànd ak ñi nga xamante ni dañ lay tardeel. pour mu gën a leer, ànd ak ñi nga war a àndal, waaye itamit
bañ a ànd ak ñi nga xamante ni waroo ànd ak ñoom pour mu gën a leer li tax ñu wax loolu mooy maanaam boo xoolee ci ñi nga war a àndal boo xoolee itamit moom ci alayka yaa muxtaaru maa ngi tuub moom ci alayka yaa muxtaar fi sëriñ bi di waxee ni àndal ak kudul ki nga xamante ni da lay jubal waaye itamit na nga fexe wattandiku koo xamante ni da lay dëngal na nga sori bépp àndandoo boo xamante ni da lay dëngal ngir bariwaat na maanaam àndandoo bu bon lool mujjee ci boroomi xel ndax ay àndandoo yu baax boo xamante ni maanaam daf koy jubal kon ñu bàyyi loolu xel bu baax waaye itamit noonu la ñu war a xamee ni safaan ba am na maanaam ci ñoo xamante ni dañoo baaxoon lool doon ki gën waaye seenu oyofte yóbbee na leen ci loo xamante ni ay àndandoo yu bon moo leen ciy puus ba dootuñu xàmmeeti dootuñu ràññeeti ñu bàyyi loolu xel bu baax a baax kon ñu gis ni boo ci li ma wax noonu rek maanaam wàllu nit mbaax wàllu ko ak mbon dafa gën a yomb jamono ji ñu toll nii wàll ak nit mbaax wàllu ko ak mbon dafa gën a yomb si jamono ji ñu toll nii mënoo ñëw jël rek ci exemple ñi nga xamante ni je peux dire les célébrités yi ñun ñi nga xamante ni dañoo woyof bopp dañuy maanaam di imiter ñoo xamante ni li ñuy dundee sax amaana ni mbubb bu ñuy sol la rek buñ paree dañ koy sumi teg fee mbubb bi dañ koy sol ñun ñu amuk ñàkk fayda matadi ba nga xamante ni dañuy jël crop top ba ñuy sol ñu sol ko jean déchiré ba ñuy sol ñu sol ko te loolu amaana ni buñ paree dañ koy sumi teg fële jëfe seen diine normal ñun ñu jël loolu ak suñu ñàkk fayda topp si ba mu yóbbee ñu ci musiba waxuma la sax ci colin gi mais am na yenn wax yoo xamante ne sax ñu ngi koy commencé imiter kon ñu wattandiku ko bu baax a baax kon li ma bëgg a wax foofu rek mooy que ni par exemple ñu gis ni boo tegoon fii nii siyop soow kopp deret yàq na ko nga tegoon fii siyop soow kopp deret bi nga ci sotti rek yàq na ko waaye nag ñu xam ni nga teg fii nii siyop deret kopp soow du ko mës a defar ba abadan ñu bàyyi ko xel bu baax a baax kon ñu xoolaat bu baax ñi ñuy àndal dañu bàyyi xel bu baax a baax ñi ñuy àndal parce que mën nañoo defar ba abadan waaye itamit mën nañoo yàq ba abadan ci bu fekkee dañoo woyof bopp man maa ngi fàttaliku nañ ma jéggal ci mën naa ni mën na nekk àndandoo bu bon ndax maa ngi fàttaliku sama primaire ndeysaan tey du ma jooy nag tey du ma jooy de ndax xam naa ne ñu bari ñu ngi xalaat ni maa ngi waaj a jooy waaye tey du ma jooy incha allah sama primaire maa ngi daan ànd ak ñoo xamante ni macha allah kenn xamul daal ba tax na bu xale bu góor daan ma romb sax kiris koros damay yàkkamti daw dabi ko ndax lan bëgg a wàccee tubéy bi wax dëgg yàlla loolu dóor nañ ma ci ba taay dóor nañ ma si ba taay ndax lan gis naa nit ku romb kiris koros na ma daw wàccee tubéy ji dóor nañ ma si ba yaakaar naa ni moom musiba rek laa ci mujjee am waaw kon ñu bàyyi xel bu baax a baax ndax ay àndandoo yu bon yi nga xamante ni ñooñu ko yóbbee wala boobu ñu ñuy wax yoo xamante ni ñi ngi jéem a découvrir à l'avance lan lay doon loolu itam ñu bàyyi xel ni àndandoo bu bon daf koy def li tax ñu téye ci point boobu mooy que ni mën na la defar ba abadan waaye itamit mën na la yàq ba abadan kon defee ñu daal di ñëw ci li nga xamante ni mooy di jigéen ji nga xam ni dafa fees dell ak mbaax jigéen ji nga xam ni dafa fees dell ak yërmande waaye jigéen ji nga xamante ni dafa fees dell ak dal maanaam dal muy baatu mawadda maanaam mooy jigéen ji nga xamante ni dafa dal ba ku mu gis mën laa dalal mawadda mooy baat bi nga xamante ni soxna si dafa yaru ba ku mu yar yow it nga yaru waaye mawadda mooy par exemple baat bi nga xamante ni yow soxna si dangaa ràññee ba koo yar yow it dina ràññee ala kulli haal dina ràññee mawadda maanaam ku mu yar yow it di nga ràññee waaye itamit ñu bañ a bàyyi xel que ni ñu bañ a fàtte que ni mawadda maanaam du signifier rek li nga xamante ni mooy di cofeel nobaate bëggeel déedéet mawadda mën nañ ni dalluwaayu jigéen ci góor la moo tax ba yàlla su borom ni li taskunu ilayha man maa wàcce jigéen ngir mu doon
maanaam ngir mu mottali góor wa astaghfirullah ngeen baal ma man maa wàccee jigéen ngir góor maanaam lu mu métti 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 bis bu wàccee ci këram bis bu wàccee ci liggéey ba ñëw ci këram maanaam mu jugee ci usine ba mu jugee ci bureau ba mu jugee ci tool ba peu importe fu mu mënti jugee maanaam soxna si moom toog na akub dalam ba nga xamante ni bu ñëwee dina ko mën a mottali matal ko waaye ñu bañ a def li nga xamante ni moom la ñuy def jamono ji ni ñuy def jamono ji maanaam par exemple su ma amoon wujju soxna Dior Ndiaye nekk sama wujju sama borom kër wàcc rek ma ne ko waxoon naa la ko soxna Dior moom neewoon naa la liggéey rek lay def moo ngi ni liggéey na sa yaay nag ba fi mu toll nii nekkatut ak xelam wala goro yi nga xamante ni dañoo bari wax de telle sorte que goro yoo xamante dama yàlla bàllante yéen comme sama genre maam yi nga xamante ni buñ nekkee si biir kër gi dañuy wax ba da ngay obligé génn wala nga tëju sa biir néeg waaw ñu bàyyi ko xel que ni genre yooyu mën nañu nekk ak moom parce que moom it ni mu nekkee ak borom këram ba borom këram muñal ko ba mu toll nii ba mu dem ba nekk mère kon ñun ñii nekk ay goro mën nañoo dem ba nekk ko maanaam muñ waaye itamit ñu bañ a bàyyi xel njaboot gi maanaam ñu yar leen ba ñoom it ñu ràññee maanaam buñ leen yaree maanaam ginnaaw ba ñu yaree suñu bopp ba li ñu gis ñu xam ko ràññee ko ñu yarit njaboot ji nga xamante ni ñoo war a nekk ci biir société bi ëllëg ñu yar leen ba ñu ràññee ñu yar leen ba ñu xam li ñu war a def ak li ñu warta def ñu yar leen ba ñu xam li ñu bokk ñu yar leen ba ñu xam li ñu leen boole ak li ñu moom ndax fi mu toll nii tardeel na loolu tamit tardeel na lu ñu bari kon ñu gis ni préparer jigéen maanaam yàlla suñu borom dafa préparer jigéen ngir góor yàlla suñu borom dafa préparer jigéen ngir société ndax jigéen mooy société al ummu madrasatan ula jigéen mooy société bi njëkk jigéen mooy école jigéen mooy usine bi nga xamante ni mën na produire mu baax comme mën na produire mu nekk safaan ba mën na produire mu nekk lu bon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax kon yéen góor ñi yéen laay waxal ngeen xool bu baax a baax fi ngeen di def seeni jiw na ngeen ko xool waaye itamit nag ku góor ki ni mu war a xoolee fi nga xamante ni moom la war a def jiwam noonu la soxna si war a xoolee fi nga xamante ni fa la war a maanaam soxna si noonu la war a xoolee fi ñuy def maanaam jiwoo moom it itamit ndax ñoom ñaar ñëpp maanaam dañoo war a tànnante ci pour mu gën a leer dañoo war a tànnante ku góor ki ni muy tànnee ku jigéen ngir mu doon ku baax noonu la ku jigéen ki war a tànnee ku góor ki ngir nga xamante ni moom it ndax doon na ku baax wala déet suñ fa jógee maanaam mënuñoo ñàkk bañ a wax ci li nga xamante ni moo xew ci société bi léegi maanaam mooy jigéen ñi nga xamante ni dañuy def yëfi góor waaye ak góor ñi nga xamante ni dañuy niru lu jigéen gis nañ ko bu bari ci société bi kon ñu bàyyi loolu xel bu baax a baax li tax ñu wax loolu boo xoolee moom ci benn hadis su ma juumul Ibn Abbas moo ko wax moo ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen ñi nga xamante ni maanaam dañuy niru lu góor ak góor ñi nga xamante ni dañuy niru lu jigéen nañ leen génnee seen kër yi maanaam bépp jigéen bi nga xamante ni dafay niru lu góor wala góor bi nga xamante ni dafay niru lu jigéen ñu daal di koy génnee ci fi nga xamante ni mooy di këram ñu bàyyi loolu xel bu baax a baax bu ko defee ma daal di ñëw rek ci li nga xamante ni mooy di maanaam ngeen baal ma si kàddu bi maa ngi woon ci ñi nga xamante ni dañuy niru lu jigéen ak jigéen ñi nga xamante ni dañuy niru lu góor ba tax na sax loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam moom génne woon na kenn waaye Seydina Omar itamit moom it génne woon na ki nga xamante ni mooy di kenn kon ñu gis ni que ni maanaam dem nañ ba ci jamono joo xamante ni maanaam ci wàllu solu wàllu doxalin ak wàllu waxin yëpp xàmmeetuñ ci maanaam kan mooy góor ak kan mooy ki nga xamante ni mooy di jigéen ñu bàyyi xel loolu bu baax te ñu jéem cee préparé wu ndax loolu déracinement la ci jullit bi nekkul bu boobaa une femme enracinée déracinement la ci jullit bi te loolu yaakaar naa ni nekkul mooy li nga xamante ni
moom la ñu diine digal nekkul loolu mooy li nga xamante ni moom lañu war a topp maanaam wala mu nekk ci yoonu sunna sarant bi gisuñu ko fenn diine lim ñu digal mooy kan na góor ñi mel ni góor na jigéen ñi mel ni jigéen ci li ma yaakaar ni góor ñi mel ni góor di def yëfi góor di dox doxinu góor waaye itamit di wax waxinu góor waaye itamit na jigéen ñi mel ni jigéen ñu bàyyi loolu xel bu baax a baax a baax bokk na ci itamit li nga xamante ni moo ñu tardeel li nga xam ni moo ñu tardeel maanaam jëfe suñu diine te dara bañ cee rax maanaam jëf suñu diine ba mu leer nañ te dara bañ cee rax bokk na ci li nga xamante ni daf ñoo tardeel boo xoolee moo ngi ci une si longue lettre su ma juumul Mariama Ba mi ngi fii wax ni naan notre société est ébranlée sur des assises profondes tiraillées entre les traits des vices importés et la résistance farouche des farouches plutôt anciennes ñu bàyyi loolu xel baax maanaam li ma bëgg a wax foofu rek mooy kan yi jamono ji mënuñoo dund diine dund jamono dund aada en même temps mënoo cee def ñett yooyu yëpp en même temps te benn du la raw boo dundee diine bëgg ni force danga ciy boole jamono baa nga bëgg cee boole sa aada ñun nag aada daf ñoo sonal surtout jigéen ñi daf faw am lu ñu rëcc kon li gën mooy ñu dund suñu diine te jéem a xam ni leneen dinañu raw mën nañ koo dabb waaye buñ bëggee boole maanaam dund li nga xamante ni mooy di jamono bëgg ka boole ak diine ah dina rax de dina rax ba pare ñaar yëpp sax amaana ni moom la ñuy perte maanaam diine dinañu raw jamono dinañu raw kon ñu bàyyi loolu xel bu baax a baax a baax wala boog ngay bëgg a sax nekk di essayer di nekk au diapason maanaam dund sa jamono ba pare di dund jamono ji nekk au diapason ba pare bañ ñu loolu mën nañoo wax ni bum la jaral nga teggi lenn loo xamante ni moom la sa diine digal ngay dund sa jamono nekk au diapason maanaam warulaa maanaam loolu xalaatal ni warulaa teree dindi ci lenn loo xamante ni moom la sa diine digal surtout ñun jigéen ñi loolu daf ñoo sonal lool kon ñu gis ni xam ni maanaam mën nañoo jël exemple ci li nga xamante ni mooy di scolaire bi rek école bi wala milieu professionnel bi wala ca tool ba wala sax nag ci biir kër gi de ci biir kër gi ñu gis ni que ni ay confrontation dafay am ku nekk ngay jàkkaarloo ku nekk ngay taseel ñi nga bokkalul xeet ñi nga bokkalul culture ñi nga bokkalul pas-pas ñi nga xamante ni sax amaani dem ngeen ba bokkoo leen diine yaa ngi jàkkaarloo ak li nga xamante ni mooy di ñoom ñu bàyyi xel que ni ñooñu bis buñ tasewee ak ñoom maanaam ñi nga xamante ni dañuy jéem a offensé suñu pas-pas wala ñu xam ni que ni ñi nga xamante ni maanaam dañuy jéem a offensé suñu pas-pas ñu jéem a xool li nga xamante ni moo ñuy avancé loo ñu daal di koy wattandiku ñu daal di ciy jëm waaye li nga xamante ni mooy itamit daf ñuy tardeel ñu jéem koo wattandiku bu baax a baax a baax loolu day ñëwaat rek ba tey mën naa ni ci àndandoo li tax ma ni àndandoo mooy que ni boo xoolee rek mën ngaa ànd ak soxna joor mu yóbbee la ci loolu wala mën ngaa ànd ak ki nga xam te sax mooy góor yàlla mu yóbbee la ci loolu kon nañ ko jéem a wattandiku bu baax a baax a baax su ma juumul itamit am na leneen lu ma ci bëggoon a teg rek mooy maanaam ñi nga xamante ne dañoo war a préparé wu maanaam ñi nga xamante ne dañoo war a préparé wu te ñu xam ne ay jullit lañu ba lépp luñ mënti jàkkaarloo ñu fàttaliku li nga xamante ni mooy di téere alxuraan bi ñu bañ ñoo fëkk di ñu yóbbu daal fëkk di ñu yóbbu te fi ñu nekk itamit dara bañ ñu faa jëlee suñ demee ci li nga xamante ni mooy di milieu scolaire bi bërëbu liggéeyukaay ba am koo xamante ni maanaam wala ba sax suñu biir kër gi comme ni ma ko waxee am koo xamante ni maanaam daf ñoo wax ni que ni maanaam daf ñoo bëgg a duggal ci loo xamante ni bëgguñu cee dugg daal wala mu bëgg ñoo xelal loo xamante ni méngoowut ak suñu diine bu boobaa dañ koo wax ni lama amaluna ahmalukum walakum ahmalukum ngeen baal ma lama amaluna walakum ahmalukum
dangaa gëm li nga gëm tey jëf li ngay jëf waaye itamit man bàyyi ma jëf li ngay jëf kon buñ nangu mukk àndandoo duñu dugal ci loo xamante ni war na wala li nga xamante ni warul maanaam ay dem ay soirée sortie yoo xamante ni daal daf lay tardeel ci sa diine bu ko defee nag balaa may jox soxna Joor rek xam naa damay ñëw ci li nga xamante ni mooy ba xam yow soxna si yow maanaam nekk si milieu professionnel war na laa tere doon jullit bi nga xamante ni sa diine def lim la dunduloo maanaam war nga koo mën a dund wala sax boo nekkee ci milieu professionnel bi ngay jëfe nga bañ a jëfe maanaam li nga xamante ni sa diine itamit def la koo teg loolu ma bëgg ñu bàyyi xel ni ak lu ñu ouvert ak lu ñu am maturité wala lu ñu am esprit ouvert nañu bàyyi xel que ni dañoo doon ay femmes musulmanes kon nag bu ñu nangu mukk xam-xamu keneen indo bi français bi di ñëw di ñu dominer wala mu ñuy sous-estimer plutôt wala mu ñuy def loolu loo xamante ni dañ fiy bàyyi suñu xam-xam di jël xam-xamam di ko utiliser loolu ñu jéem ko wattandiku itamit bu baax a baax ndax bokk na ci li nga xamante ni day wàññi suñu pas-pas kon ñu gis ni milieu scolaire bi sax boo demee ba xool doon na loo xamante ni dem na ba dominer ñu te loolu la mag ñi daan bañ moo taxoon sax amaana moo demoon ba ñu bañoon ñu dugal si li nga xamante ni mooy di milieu scolaire ñu bàyyi leen loolu xel bu baax a baax kon ñu gis ni soxna si lu mu am parcours scolaire wala boog lu mu am parcours nañ xam ni que ni elle doit toujours se rappeler qu'elle est une femme musulmane mais nag mënuñoo doon femme enracinée wu te duñu bu ñu fàtte itamit li nga xamante ni mooy ouverture ndax loolu lu baax la ouverture mën nañu dem à la recherche d'autres cultures par exemple à la recherche d'autres cultures waaye nag lépp luñ ko defa def bu mu tax mukk ñu fàtte maanaam li nga xamante ni moom la ñu bàyyi suñu ginnaaw mooy maanaam li nga xamante ni mooy suñu njariñ suñu xam-xam ak li nga xamante ni moom la ñu doon muy ay femmes musulmanes kon xam naa rek ñu gis ni laata ouverture enracinement la waaye après enracinement ouverture la ouverture pour pouvoir affronter le reste du monde on peut dire ngir mën a rek dëgëral sa bopp ba képp koo munti jàkkaarloon bokkoo leen xeet bokkoo leen diine nga mën a affronter ko maanaam ñi nga xamante ni dañuy offenser sa pas-pas waaye nag ñu xamante ni c'est très difficile ñu dund jamono ji nga xamante ni maanaam suñu société jamono ji rek ñu dund fi li nga xamante ni moo di enracinement ouverture mën nañu moo gën a yomb c'est très difficile ñu dund fi li nga xamante ni mooy di enracinement kon nag maa ngi wàccee foofu kàddu bi ndax xam naa ni su ma continuer mën naa dugg ci ouverture dugg ci thème ci partie jàmbur te boobaa day doon loo xamante ni day yàqal soxna Joor ndax moom tamit def na ay recherche yu am solo macha allah kon ñu daal di koy bàyyi te xam ni lépp lu fi jub yàlla suñu borom la waaye itamit lépp loo xamante ni dafa dëng ngeen xam ni ci man mi la maa matadi di jaajëfal ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf soxna Maguette waxtaan bi am na solo lool mënta na ñàkk ni ko développé daanaka koo teewlu ku nekk xam na ni dëgg-dëgg lu ñu bëgg na wax mooy soxnaas jullit si daa am ay reen maanaam ay racines yoo xamante nii dafa war a gëstu xam ko ba noppi ndaxte ñun ñëpp xam nañ ni jamono dafa yàqu ndax sëñ bu mag bi ci waxoon moo ko njëkk a wax am na téere bu ñu tuddee taw shubaan daf cee wax ni tanabbahu yaay wa shubaan yi xaadukum ilal hudal manaami fi anna sunnati nabiyina rasul alayhi afdalu salaatu kulla xiin kaadat trois karas bi daarin mu ni yéen waxambaane yi na ngeen yeewu ni dañoo toll jamono joo xamante nii sunna si salaam bu loon kër la dafa mel ni dafa raaf dafa daanu miin dafa daanu nga xam ne kenn xamul dëgg-dëgg fan la kër gi yem kon nga xam ni kon dëgg-dëgg jamono yàqu na bu ñu demee ba jullit ñi sax xamatuñ lan mooy sunna si yonent ak lan moo ko nekkul loolu nag mooy
conduire li soxna Maguette li ñu wattandikuloo muy déracinement mu ne waaye ñun amuñu lay nag ndax dafa ñëw ni watabiya chia musiyuxi zaweku daa wanooru rasuuxi waaye sëriñ si ñoo ñëwaat toppaat sunna si ñu mel ni ku tedd ki ak ñeneen i borom xam yoo xamante ni fi mu toll liggéey nañ liggéey bu am solo toppaat sunna si sallallahu alayhi wasallam bi ñu ci ay téere tracé ko waat ba wax ne lii mooy diine yi lii moo ci bokkul léegi kon nit ki fekkee ab jullit la rawatina fekkee soxna la li mu war a njëkk a def mooy li sëñ bi wax fii nii muy fasaarihu lil ilmi ñun ñëpp li ñu war mooy bala ngay enraciné wu faaw nga xam si lan nga war a enraciné wu moo tax le premier pas à faire mooy ñun ñëpp dañoo war a jàngi suñu diine buñ jàngee suñu diine ba xam lan moo ci bokk ak lan moo ci bokkul boobaa nag ci la ñuy soog a mën a jóg ni ñun dañuy yéene ni dañuy doon ay musulman enraciné mais ñu sopp si ñun boo xoolee rawatina si soxna yi la ñoom ci première étape boobu noonu la ñuy daanoo ndax boo doon xool fi mu toll boo doon def micro trottoir fi mu toll di introsé jigéen ñi surtout jigéen ñi di leen laaj seen diine defe naa ñu si bëri duñ ko xam kon kooku mënul enraciné bu loolu jàllee nag moom bu xamee diineem ba xam li ko diineem digle ak li mu tere faaw mu am taxawaay bu mu am ban taxawaay la waral mooy moom mu xam ne jigéenu jullit la léegi li ko diineem digleel na ca sax nekk ca ak lu jamono wëlbatiku ak n'importe sa fréquentation ku mën di fréquenter moo xam milieu scolaire bërëb liggéeykaay lu mu mën a nekk jigéen dafa war a xam ni man lii moo ma war lii moo ma warul ndax lu ko waral man jigéenu jullit laa waaye boo xoolee malheureusement loolu nekkul si jigéen ñi suñu jigéen ñi léegi yi ndax léegi da ngay gis sax ñaare soxna soo xam day góorgóorlu ci lu baax di muuru waaye bu demee ba commencé waxuma sax milieu professionnel waaye université gi rek lay dugg ñu commencé dugal yeneen ci boppam nga gis bàyyi woon na tubay lu yàgg waaye day commencé solaat bàyyi woon na am na yu bëri yoo xam ne bàyyi woon na waaye da nga gis dañ koy commencé solaat te moom boo xoolee ba dëgg-dëgg moom bëggul loolu noonu waaye influence moo ko si dugal maanaam ay moroom lay àndal ñuy sol ay tubay amaa sax ñooñu nekk ay ñoom dañuy muuru comme moom mais dañuy sol tubay léegi ñooy di ko influence naa ko li yàqul dara sa diggante léegi bu boobaa nga def la waa ji waxoon vouloir plaire à Allah et vouloir plaire à Abdallah comme ni ko ñeen ñi defee ci kaw gi yiw waaye ci suuf si maar di taal yooyu ñu xam ni une femme enracinée wax dëgg yàlla loolu war di ko wattandiku dafa war a être fière courageuse mais surtout audacieuse ndax yéen ñi audace moo koy mottali dem milieu boo xam ne amul kenn ku fa xalaata musóor wala ku fa xalaata sol yëre olof sax yow nga ñëw muusa muuraay bu jot ba pare boole ci avec la tête haute nag mu leer na yow yaa nekk ci yoon amul leen la ci complexe mais bu dee li ñu gis léegi la yow da ngay yow leer na ne yow yaa nekk ci lu baax mais saa boo génnee yow yaay complexe man maay complexe sama yëre yi de rus naa xaa duggee fii wala nit ñaa may xool ndax naa ma ki nanga loolu noonu mooy la portée de cette thématique loolu lañ bëgg jigéen ñëpp xam ko tey balaa kenn di fi jógee mooy li ñuy dund gëm ko fu ñu mën di nekk ci àdduna buñ ci kenn jële nañ yor jikkoy ëkk te bañ yor jikkoy xob luy jamono wëlbatiku bu ñu kenn jële ci pas-pas bi nga xamante ni moom lañ jot a góorgóorlu bu am ko xam naa lu ñu gudda rek dañuy yàq li nga xamante ni soxna Maguette wax na ko dañuy ubbil soxna Dior mu waxtaan ci moom tam ouverture ndax kenn xam na ni ñu ëpp suñ mbooloo mii nii maanaam seen avenir mooy faaw ñu génn confronter d'autres personnes yoo xam ne amaana bokk ñoom civilisation wala bokk ñoom culture wala bokk ñoom religion kon kooku war naa xam naka la war a jaxasoo ñooñ noonu ba boo légee fu mën a dem mën faa sam pas-pasam te kenn du ko yàqal dara kon duñu kii dañuy jox soxna Dior mu dikkal ñëw ci ouverture incha allah. a'uuzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman sadi lisaani nawit janaani safi amaani wasit baraa'i bismillah barke borom Tuuba mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu islaam di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiiru di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ba naal wi nga xamante ni naan na ko ci yoonu murit mu àggali ko ak sagom di leen ndokkeel bu baax ci weer wi ñu nekk muy chehru ramadan mubarak di leen baalu àq di leen baal
di ñaan suñu borom mu boole ñu jéggal. xam naa dañuy rafetal kàddu yu am solo yi nga xamante ni moom la soxna Maguette yëkkati léegi ak Serigne Gora am na solo macha allah xam naa fi soxna Maguette tegee rek fa la ñuy yëkkatee wax ci ouverture de la femme musulmane dans l'islam. kon ñu xam ni ouverture nag ak baatu tubaab la waaye buñ ko doon définir ci wolof day nekk ubbeeku buñ nee ubbeeku nag xam naa yenn xel yi dina dem ci yaatu waaye duñ wax yaatu fekk nangu du am ndax jullit bi mënta yaatal ci digganteem ak moroomu jullitam wala ki mu bokkal pas-pas wala sax ki mu bokkul ak pas-pas te boolewu ci akub nangu loolu la tubaab di woowee tolérance. xam naa loolu mooy nekk premier point bi ñuy waxtaanee tey. deuxième point bi nga xamante ni ak yaatu war na koo mën a am mooy jàng ci li la wër buñ nee jàng ci li la wër nag mooy nga bañ a yem ci liñ lay jàngal kase. buñ ko doon misaal tey yenn saay nga xam loo xamante ni xamee woo ko école ba xamee woo ko kër ga itam day doon peut-être loo fortaatu maanaam buñ nee jàng ci li la wër loolu lay signifier. loolu mooy nekk ñaareelu point bi xam naa ci ñaar yooyu la ñuy tënkee rek incha allah waxtaane ci pour génnee li nga xamante ni mooy ouverture. ouverture nag buñ ko waxee comme toute chose maanaam tey bu doon conséquence soit dina am lu positif ak lu négatif ouverture nag noonu la mel am na lu néfaste am na lu important xam naa dinañ ci ñëwaat incha allah. waaye yow miy jullit bi na nga xam ni ak lu mënti xew danga war di ubbeeku ndax yàlla sunu borom subhanahu wa taala moo ko njëkk a wax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ne adduhu ila sabili rabbika bil hikmati wal mawizati xasanati. yàlla sunu borom mooy wax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dangay wootee ci yoon bii akub xikam maanaam xam-xam na ngay woote ci yoon bi akub rafetal. gannaaw ba dañuy wax nag ci femme musulmane rafetal da cee am solo ndax loolu mooy premier pas à faire. ouverture nag buñ ko waxee ba tey ouverture d'esprit moo tax ñuy wax ndax tey avant loolu yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo ko njëkk a wax waxulil xaqu min rabbikum faman shaal fal yawmi faman shaal fal iqfu. ba tey yàlla suñu borom subhanahu wa taala mooy wax yërënt bi gannaaw ba nga leen woowee ci yoon wi ñu nekk na nga leen soññ waaye li ci gën a am solo mooy gannaaw ba nga leen soññee na nga leen bàyyi ak seen jëf. tey ci misaal boo doon laajte ban yoon moo doon dem soit Massaër Diagne mën na la yoon bi kat boo ko toppee di nga àgg waaye yoon bi boo ko jàddee doo àgg nga aw yoon bi nga xamante ni doo mës a àgg maanaam tey yow la neex nga aw foofu rek gannaaw boo wax naa la fii nga war a aw. moo tax yàlla subhanahu wa taala moo ko wax yonent bi gannaaw ba nga leen woowee gannaaw ba nga leen soññee ba noppi na nga leen bàyyi akub seeni jëf ndax Serigne Touba radiyallahu taala anhu daan na ko wax kenn deful kenn defalul kenn leen lu waay defit boppam. te ñu xam ni la ikra fi diine amul forcé diine ji amul contrainte diine amul xatal diine amul forcé amul contrainte amul xatal. moo tax ba erreur yi nga xamante ni moom la suñu mbokk jullit yi di def mooy ñoom dañuy foog ni que ni ñu mel rek noonu la ñëpp war a mel. que bu fekkee dangay pratiquer sa religion normale rek yow li ngay bëgg mooy képp koo dendal rek moom noonu la war a mel. te gannaaw ba yàlla subhanahu wa taala moo ñu bind ak suñu ay différence pour loolu am lu metti lay doon. moo tax ba yàlla suñu borom subhanahu wa taala wax na ko moo ne walaw sha allahu la jaxlakum ummatan wahidatan. gannaaw bu neexoon yàlla mu bind ñu ñun ñëpp ci benn xeet mu bind ñu ñun ñëpp ci benn diine
ñu koy pratiquer ndoo ensemble mais kon boobaa tâche bi day gën a facile mais daf ñoo bind ku nekk ak suñuy propre différence buñ ko doon misaal tey jii kii dafa njool kii gàtt kii xees kii ñuul kii am kii amul yow mii dëgmal ak ouverture yow mi ko dëgmalul sax dangaa war a nangu li yàlla dogal ndax boo ko nangulee bu yàggee sax dangay soof nit ñi te bu yàggee tamit pour nga pratiquer yow sa diine bopp sax lu jafe lay doon ndaxte dañ ne fu diine amul jàmm du fa mën a am donc boo nekkee du soucier wu ci keneen ki li muy dund rek nga foog ni yow maanaam ni nga mel nga foog ni ñëpp noonu la ñu war a mel rek non seulement yow doo dund li nga war a dund keneen ki du dund li mu war a dund donc doo leen mën a nekk si jàmm te fu jàmm amul diineem pour mu am fa lu jafe lay doon. boo xoolee fii ci Sénégal acceptation religieuse lu fi am la d'une part oui d'autre part non je m'explique buñ nee acceptation religieuse lu fi am la mooy tey buñ demee ba musulman bi mën a dëkk ak chrétien bi c'est parce que ku nekk dangaa nangul sa morom li mu doon ku nekk dangaa nangul sa morom li mu doon moo tax tey ngeen mën a dëkk mais buñ nee tamit amu fi boobu duñ wax sax acceptation religieuse lay doon mais ñun suñu biir la parce que dangay xool tey bu murit bi waxee Sëñ Tuubaa amul morom rek par exemple rek la ñuy defee nag dangay xool tijaan bi moom day jéem a wax Seydi El Hadji Malick amul morom donc ñun ci suñu biir ñun ñoo amul acceptation ñun suñu biir nag dañoo waroon na ku ne daa waroon nangul moroomam ku ne bu nangulee moroomam rek comme jullit yi ni ñu nangulee comme chrétiens yi ni ñu nangulee ñun itam ñu nangulee noonu chrétiens yi buñ ko nangulee suñu biir rek kon dund bi day gën a neex. ba tey yow miy dëgmal ak ouverture bul jàpp ni mukk yow yaa gën ñëpp ndax loolu kat ëpp naa def ndax tey bu fekkee ab soxna la ci ma jël exemple bu fekkee soxna Ami par exemple moom foo ko fekk rek moom yu gàtt lay sol wala du muur boppam man mi nga xamante ni foo ma fekk maa ngi muuru di sellal sañoo wax ni que man maa gën soxna Ami déedéet boobaa xam nga lan ngay sañ a wax danga naan kii de ci li ma nekk man mii maa ko gën a wóor ci li ma nekk waaye sañoo wax ni man maa ko gën ndaxte yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo ko wax astafirullah Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu moo ko wax moo ne wa kullu man yanzuru fawqa xul xilaab wal xalbu xayru min duunal irtiab mooy képp koo xamante ni yaa ngi kaweel sa bopp wala yaa ngi gënale sa bopp akub xaj jàppale ak xaj moo la gën waxul nit de dana képp koo xamante ni yaa ngi gënale sa bopp akub xaj jàppale ak xaj moo la gën. donc buñ bàyyee xel loolu rek c'est que buñ tollalee suñu bopp wala ñu naan man xaj bi maa ko gën que xaj boobu moo ma gën rek kon doo ma sa kaweel sa bopp si sa moroomu jullit te boo xoolee Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu Sëriñ Tuubaa dafa baax daanaka moom lépp wax na ko sax ndax moo dellu waxaat li asla kulli naasin aadamu wa huwa min tiina turabbi moo ne ñun ñëpp ci aadama ak awa lañ bàyyi ko te boo xoolee ni aadama ak awa defareewuñ leen lu dul ban ak suuf kon yow doo mës a jël sa bopp di ko gënale sax ak sa moroom bu jullit ñun ñëpp ci aadama ak awa lañ bàyyi ko te ñoom defareewuñ leen lu dul suuf ak ban waaye ba tey yow mii dëgmal ak ouverture faw nga am ak jaxasoo ak ki nga xamante ni dangaa bokkoo ak moom pas-pas wala bokkoo ak moom pas-pas ci ki nga xamante ni nag bokkoo ak moom pas-pas pour nga jaxasoo ak moom yell na nga xam yii ndax tey yow amoo droit di jaxasoo akub saay-saay nag ñëpp xam nañ ko jarul sax ñu koy définir waaye dañ ci cof tuuti rek mooy ki nga xamante ni moom jombalewu boppam dara moom attan naa def lu bon sax ba pare maanaam du ko aayal daal bu defee lu bon ba pare du ko aayal moog zéro yam bu def ko ñàkk koo bañ a def la yamale kooku mooy akub saay-saay moo tax faw ngay watandiku di nekk akub saay-saay
ndaxte sëriñ bi daan na wax walla lahu suxbata faasihin wala xul tataxoo li xay du riñ mus jalaa maanaam du yellu mukk ngay wax léegi du yellu mukk ngay ànd ak saay-saay waaye ci lor yi maanaam fenn rek lañ la autorisé pour ngay ànd ak saay-saay mooy ngeen bokk loo xamante ni mënul ñàkk farata boole leen comme tey ji conférence waxuma nag ba tey saay-saay daa am fii dama ne par exemple tey ngeen bokk benn jotaay soit mu nekk réunion soit mu nekk école ba foofu rek nga amee droit nekk ak moom waaye tam ku xam jaxasoo xam maslaa nag Sëñ Tuubaa am na lu mu si waxoon moo ne maslaa ak ki nga xamante ni jikkoom dala soob sax ci mandargay as góor la bokk waaye nag bu naree jéggi sa pas-pas loolu du doonati maslaa mais fulla lay doon maanaam li ma ko bëgg a wax mooy ki nga xamante ni xaw nga koo ubbil sa bopp di maslaa ak moom mu jàpp ni kat yow li ngay def sa intérêt bopp la doonte sa intérêt la sax waaye day foog ni tey par exemple ñu nekk ci benn mbir ñu nekkandoo fenn comme conférence wala école ba ma jël sama téléphone def ci fond d'écran Sëñ Touba mu xool fond d'écran bi mu daal ne nga def ci keneen gënul boobaa yow xam nga doo maslaa boobaa boo ko teree nee sax fulla lay doon ndaxte dafa war a maanu si yow tamit nga war a maanu si moom maslaa bi ngay maslaa nekkul que da nga kaa autorisé pour mu dugg sa bii carrément li tax ngay maslaa mooy 5 minutes bi ngeen bokk wala 10 minutes bi ngeen bokk wala loolu li mën ci bokk temps bi ngeen bokk moo tax nga war a maslaa ak moom moo tax Sëñ Tuubaa wax ni maslaa bi nga xamante ni jikkoom da laa soog sax ci mandargay as góor la bokk ba tax na am na ñenn ci ñoo xamante ni ci ñun dañoo jàpp ni diine lu yàgg la pour ñoom diine jamono yonent bi la woon te diine du xew wi te du mës a xew wi tant ñoo ngi ci àdduna bi diine du luy xew wi de moo tax liiroon naa ci benn article fàtte naa nag auteur bi mais daf doon wax en effet le Coran et le Sunna donnant la possibilité aux croyants de s'articuler, l'ancien et le nouveau de s'adapter et de se renouveler. L'islam invite à l'effort d'adaptation aji xaat li ko bëgg a wax mooy diine du mës a xew yi mooy comme ni ma ko waxee sànq même bu fekkee sax dangay boole diine ak jamono ginnaaw ba sax diine xam nga si jamono jii ñu nekk sañoo jël diine donte moo nekk sañoo jël diine ëppale ko jamono parce que ñun jamono ji dañoo fëkk loolu sax comme ni ko sànq fu na màgget doon waxee ñu dañoo topp jamono de trop mais boo demee ba nga xamante ni yaa ngi fàtte sa diine sax ngay boole les deux à la fois bu yàggee di nga ñëw ci diine ji amaana mais nag ñu bañ a am oreille tordue liñ fa bëgg a wax nag ci jaxase ñaar yi mooy tey jii ci misaal bu fekkee ci solin la yow jamono ji lan la génnee fant yow jéemal copier fant boobu noo koy copier mooy da ngay jël nga fat sol bu fekkee lu gàtt la maanaam lu koy gàtt yow noo koy copier doo jël lu gàtt sol mais da ngay jéem a yokk loolu moo tax ñu ne la nga boole diine ak jamono doo ko boole sax totalement waaye li gën mooy nga jël li bon ci jamono ji nga fexe koo baaxal boo xoolee ci yoonu murit am na soxna suñ doon wax soxna muslim j'invite toutes les femmes à écouter son histoire parce que c'est très intéressant histoire am ci boppam buñ ko xoolee rek ku nekk ci ñun jigéen ñi war nañoo gën a mën a fonkaat suñu bopp jàppaat suñu bopp te xam ñu amuñu lu diine bii soxna muslim moom entrepreneuriat la woon
te nga xamante ni si jamonoom dafa naqaree woon a gis jigéen boo xamante ni day yëngu ci wàllu agriculture waaye moom fuddal la doon bay waaw fuddal nga xamante ni bokk na si ñi nga xamante ni ñoo njëkk a jël seen oto soppi ko ak bayukaay waxuma la tracteur de otoom la jël soppi ko ak bayukaay nga xamante ni jàmbaarteem nga xamante ni da ni mu doon bay foo ko natt rek daan na ko weesu yamul ci loolu de da doon jaayaale sax cere nga xamante ni dem na ba nekkoon en collaboration avec l'État du Sénégal ndaxte Senghor moo ko doon wax kii de rawee na jigéen yu bari raw na ay moroomu jigéenam yu bari ndax li muy def c'est très rare nga gis jigéen bu koy def fii ana tey koo fi bay la woon cere wala koo fi jaay la woon cere sax toogloo ko ci mbedd bi du ko nangu ndax da koy rëyee def koo yóbbu woon tamit ci tool ba sama genre yi xamuñu nu ñuy bayee waaye moom dafa takkoon sërëm am ci boole ci fulla ju mat sëkk moo tax dem na ba cere ji sax daan na ko jaay armée bi maanaam militaire yi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ci état du Sénégal nga xamante ni kooku maanaam fawul benn yoon nekkul ab caaxaan moo ko yóbbu foofu kon liñ fa bëgg a wax rek mooy malgré lépp loo xamante ni soxna soosu mi ngi ko doon def malgré jaay bi malgré bay bi waxuma 5 fois yi mu war a julli ci journée bi de waxuma loolu de waaye ñaari rakkaaw yor rek mësu koo faat da ko doon julli te fii ngay gis rek koo xamante ni day tëdd ba waxtu julli jot bu daan damay xaar ba ci kanam door kaa mën a julli waaye buñ xoolee exemple ci kooku rek nga xamante ni waxuma fajar tisbaar timis tàkkusaan ak géej waaye ñaari rakkaawu yor rek mosu koo tardé xam naa temps bi mooñ ko dul permettre waaye incha allah après ku bëgg a connaître yéen soxna yi fond histoire bi dëgg su ma laajee wala mu laaj soxna góor yi incha allah dinañ ko gën a leeral mbokk yi ñu ngi leen di tubalaat bu baax kàddu bi dëgg yi li doonoon suñu yéene mooy ñu waxtaan ba waxtaan bi leer nañ waaye xam nañ ni mataluñ ko ñu ngi ciy tuubaat bu baax a baax thème bi nag thème bu am solo lañ yéene tey soññe yi nag ñu ngi ñaan mu bañ a nekk ci neen waaye mu doon loo xamante ni dañ koy jëriñoo ku nekk tey booy dem nga am loo yóbbaale nga mën koo jëriñoo boo demee nga wax ko sa mbokk soxna xam naa loolu la woon ñu ngi leen tuubalaat bu baax kàddu yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf soxna Dior mu sell bi waxtaan moom buñ ko mën a ñàkk ndaxte wax dëgg yàlla ci soxna Maguette tege rek nga yëkkati ndax kenn ku ne xam na ni comme ni ko nit ñi waxee diine ak jamono lañ wax fi mu toll li ñu diine jamono lañ nekk rawatina nag mbooloo ñu toog jàkkaarloo ñun nga xam te ni daanaka kenn ku nekk si ñun ñu ne ñuy fréquenté bari na te wute na kon am na benn préparation boo war a def sa bopp waajal sa bopp ngir après ñi nga war a confronté wu looloo waraloon soxna Maguette njëkki woon ci enracinement ngir ñu fàttali ñu ngi leen bala ngay mën a défendre li nga doon faaw nga enraciné après nag couverture du ko yàq nga xam ne di nga mën a jaxasoo ñeneen ñooñu bokkoo ñoom diine bokkoo ñoom pas-pas amaa sax bokkoo ñoom foo leen dëkk lu si mel ni ngay jaxasoo ay tubaab ay chinois yow sa ouverture war naa tax ba nga xamante ni yow da nga leen di dolli wala ngay dolli koo si ñoom tam ñuy dolli koo si yow te dara du yàq sa pas-pas loolu noonu c'est très important jullit bi xam ko ndax bi doon jamono day dox te kenn ku si def ñu amaana ak yi di yow sax mën naa am liggéey bu génn sax réew mi bitim réew te bu leneen dina fa fekk lu wuute ak li nekk fii kon nag am na nu mu war a préparer laataa muy def mooy li soxna Dior tënk bi si njëkk mooy nit ki faaw nit ñuy nangolante kenn ku si nekk suñu différence te xam ni yow doo li man murit la bërëb bi ngay liggéey ñëpp dañoo war a nekk murit su ma nee
Serigne Touba ñëpp ni ma amul morom loolu boo ko bëggee dina sonn te loolu ñu si bëri si ñun erreur boobu la ñuy def faaw yow nga accepté différence bi ndax nangu la jafe na fi mu toll ñu si bëri si ñun dañuy taayal ba tax duñ jéem a nangu waaye critiqué lañu kii fi mu toll sëñ Mouhamed nii ma jàkkaarloo ma critiqué loolu lu yomb la ak a yomb ndax ma jógoon pour critiqué ko léegi mooy day ñëw te day pertinent ndax yoon saa sax dañ ko daan critiqué ay critiques yu pertinent lañ ko daan defal mais xam nga mu jafe nit def fii dara loo xam ne man leera man amaana bokk ma am tolluwaay man nangul ko ab Tijaan jaar fii wax li mu wax ci suñu aadi Maalik Si man nangul ko ab laay jaar fee wax lu mel noonu man nangul ko loolu noonu mooy li jafe malheureusement yu si bëri ci ñun loolu duñ ko jéem a def waaye dañuy jéem a da ngay jéem a nekk kenn wax fay dara rek nga critiqué kon loolu ñu xam ni pour ouverture yow faaw nga def loolu sa bopp xam ni man murit laa te loolu amul lenn mu ci mën a jël waaye du ma jéem a critiqué lenn wala ma jéem a yàqu pas-pas kenn ndax ku ma ko defoon du ma neex te loolu la suñu waa jàng ci ñu xale xaaj bind ko ay béy yu bëri yoo xam ne buñ ko doon ñu fii nii buñ ko jeexal bu loolu jàllee faaw aussi nga am ouverture d'esprit maanaam malgré les différences ak malgré les apparences yow à chaque fois ngay fexe di jàng ci nit ñi même fekkoon yow koo xam ne ndax ñu si bëri si ñun des fois dañuy xeet nit wala ñu kii ba mag ne buñ defee ñoom sax duñ si jàng te fi mu toll duñ bëgg di éliminer benn exemple ndax jàpp ni kooku dafa suufe waaye nit ñu mën a mel ak yow ñu ko nit ñi mën a écarter ak ñu ko mën a marginaliser yëpp kooku mën ngaa jàng si moom si loo jàng si moom mooy saa boo jox sa moom del xool lu baax leen mën a amal njëriñ nga jël ko adopté ko def ko musée jikko lu bon bi nga sànni ko fee mu suñu doon wax naan tubaab bi ñett yi laa leen di digal ngeen roye ko si ñoom muy fonk waxtu fonk kilifa ak beneen bi def naa mooy fonk sa kàddu xaw ma ñett yooyu noonu nga gis ni kon nit koo gis àdduna wala loo gis àdduna même mala yi sax mën ngaa jàng ci ñoom loolu la ñu woowee ouverture ba tey waaye ouverture nit ki mu comme ni ko waxee léegi mun ñu wax ouverture te waxuñu ci domaine bu mel ni lu si mel ni entreprendre wala émancipation ndax nit ki ndax fi mu da ngay dégg à chaque fois di wax émancipation de la femme dugg na fii génn fii fekk boobu loolu diine moo ko jëkk a jàngale ndax boo xool exemple bi mu joxee léegi soxna muslimat loolu noonu soxna su nekk da ngaa war a gëstu histoire fi mu toll moom jamono yi entreprendre est ce que boobu base entreprendre sax boobu xewoon na comme ni mu xew Sénégal moo tax fi mu toll étudiant bu dem université 4 pouces ñëw ne damay entreprendre jëm ci banque yi naan lebale ma 1 million yi demee noonu man entreprendre te pourtant boo demee si exemple am da nga gis ni entreprendre lu yomb la xamul loo koy mel mooy nga takku ñafe nangoo liggéey nangoo commencé de 0 à 1000% te moom noonu la defoon ndax soxna muslima kenn ku ne xam na ni def naa ñu mel ñoom seen jëriñ yi suñ leen joxoon ngañ ci yàpp lu am solo ndax am na lu bëri lu ñu xam ci soxna si bay la tàmbalee dem njaam ciment la tàmbalee en 1945 après mu jóge fa di bay tuddal comme ni ko soxna Diop waxee dem na ba nekk en collaboration avec l'État nga xam ne fi mu toll entreprise boo gis leen rek moo yéene muy être en collaboration avec l'État entreprise boo mën di gis loolu mooy am projet état donc demoon na ba am projet état ndax ñëwoon aj Màkka de 1961 à 1963 si cere soxna muslimatu boobu moom ci lañ daan kiiwee maanaam soxna si boo daan jaay état bi cere ji ñu daan aj Màkka ñu daan jëfandikoo kon nga xam ni jigéen ji waxtaan bi njëriñ waxtaan bi yëpp porté bi buñ mën a daaneel ñun te waxuñu ko mooy fi mu toll biñu andee thème bi intitulé ko ni entre l'enseignement et l'ouverture quelle attitude doit prendre la femme musulmane pour conserver sa foi yu bëri bu la laaj question boobu réponse bi ngay andi mooy toutes les deux attitudes maanaam ñaar attitude yëpp la war a ñaar tolluwaay yooyu yëpp la war a adopté muy enseignement ouverture kon soxna si na xam ne ala kulli aal dafa war a enseigné wu xam lan mooy diine mu sax ca nekk ca waaye bu loolu jàllee mën naa ubbeeku jéem a jaxasoo ak ñeneen ci kaw mu sàmm li mu yor ba dara du ko xajamal waaye ci kaw à chaque fois mu jéem a rafetal digganteem ñeneen ngir jéem leen a xemmeemloo diine islam wala ngir jéem leen a xemmeemloo moom li muy dund ndax fi tool nit bokk naa nit fu muy liggéey kooku mujjee doon ab juut wala am murit ngir gis rek kii ni mu baaxee ak ni muy rafetale ak ni mu yiire loolu rek tax mu soññ ko kon soxna si nga xam ne mën naa def lu mel noonu waaye loolu pour mu am ko
faaw mu boole ñaari toog muy moom mu sax ci diine aadoo ci diine cosaanoon ci waaye bu loolu jàllee mën naa ubbeeku ngir mën a yaatal diine waaye ngir mën a xemmem loolu ji muy dund xam naa sëñ Bamba yi may xool te xam naa waxtu yi la may soññ mu mel ni sax suñ temps yëpp jëloonuñ ko ndax sëñ Bamba bi moo ñu nekk ñu soññ ni waxtu yi dafa xat ñu tubaat baax ci kàddu yi mel na ni ñëpp ñun ñoo war na def modération bi sëriñ xaalis bi moo programme pour def ko waaye malheureusement dafa am ci xat-xat yi mu nekk ñoo ngi koy ñoo ngi jottali daan ak mbooloo mi yëpp di tubaat baax ci kàddu yi di santaat bu baax soxna Maguette ak soxna Dior ndaxte li ñu def ñu yóbbu ndax boo xoolee à l'initial ñëpp woon ñoom ñaar lañ préparé woon pour ñu def waxtaan waaye ñi fi contacté waat ñëpp dañoo am gànt mais ñoom teewul jéem nañoo góorgóorlu ba tey jii andi nañu loo xamante ni ku si nekk si ñun bu dee dem dina yóbbaale dara kon loolu noonu wax dëgg fa yàlla ñoo leen waa commission culturelle ñu ngi leen ci sant bu baax a baax di ci gërëm di tubaab bu baax ci kàddu waaxiru daxwaanaa alhamdulillahi rabbil alamin barkeb sëriñ Saliou